wa assalamu alaykum wa rahmatullah ñu sant yalla julli ci yonent bi gërëm suñu ñaari wajur Talla fayla tudu judo kaolak nek salum salum magé mbour wa yalla di dogal bo aduna di dox ba ñew Gambia 2014 2014 la fi ñew di yëngatu ci métier ñaw waye nit ak limu bëgg ñu nek ci ñaw bi ba ci kanam dekk ci kër gis ne kër gi amna space bo xamantene war nañ fa mëna def dara ñu start difa yar ay pitax ay ganar bo tay loolu mo moñu indi fi ñu tollu ni tay yalla dogal Gambia tay boy wax walu yar ay pitax ak ay ganar mom boy wañ yakarna mëno yegg fukku te bolé wo ñu ti donte suñu jambar ndimbalal yalla la waaw ñukoy santé yalla bu baaxa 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 baax nak waaw ko ci ci nak rab bu ñu yar ci kër bu nek yar nako waaw parce que suma bëgg bëgg la waaw fi nak man ko start 2018 ci Gambia fi waaw di ci yëngatu ni yalla dogal nit ñi xam ma ci ma ci jëflante ñom ma sha Allah dal pigeon yi brut ci ma yor fi waaw parce que li ni mondain la bi lañuy wax mondain right now ni bokku na ci pitax yi nga xamanteni ñom ñoo gëna cher ci pitax yi té mom la gaay yar kat ci tamit mom lañ gëna bëgg waaw muy jar ay price yu cher nak yo xamanteni ni mom seen jëg ak jëgu nak dafa xawa tolo white yi ñoo gëna yomb opal yi black yi ñoo gëna cher white yi right now mondain blue mo gëna cher bu white bi ci kolé ñoo leen di jaay en même temps seen ki seen tollu way tamit da leen di jaay niñ tollu bokul ak ni pitax yi tollu li mondain la li mondain la li mondain la nouveau chouch lañ nak amna ci yo xamne right now ñu ngi fi produit sax parce que bi ni mom ci nenn la nek bi ci nenn la nek li fantel la li lawar la bi lawar la lawar yi tamit ay different la waaw levandre mo ci gëna cher right now ni mo nek beulé lawar levandre mo ci gëna cher bi capuchin la waaw mom tamit pitax bo xamne bu rare la pamera bi bi moy balu mi gëna cher ci balu mi bi mom ay domam rek yim fi jotta jur ben bu nek 5000 la koy jaye ben la wax ben bu nek day jar 5000 wa be domam la bi la won ginaaw ni domam la ay morom dama len jaye balum bobu domam la ay morom dama len jaye amna yenen domam yu nek ci souf lay tamit kal boutan la mom pitax bo xamantene yombul pour gis ko la mom tamit yombul pour gis ko sax Gambia fi mom gisatako boko fi ci kenen yalla dafa dogal bu mu fi jur nak mais amaguma chance am waaw sen benn doom mo fi nek ko mo nek ni sen benn doom mo fi nek sama njabot la len bolé wa keur gi sa dañuy dem dañ len di firé parce que pitax yi am nañ boîte pharmacie manam sto bo xamanteni ni pour sen walu wër gi yaram te wa keur gi amuñ sto bo wa keur gi ku ci febar da ngay dem hôpital pitax yi nak mom dama la wutal ko xamne ku ci febar bu ma xeyé dama len di xol 6 o'clock lay yew tok fi damay wax suma gaay ñaar bo ma kolé da ngay dégg riru machine may liggéey wala nga dégg waxi pitax yi parce que ñaari djublu way yoy la am man boko defu rek man ci bir moto dafa am fu may dem ñaari djublu way yoy la am 6 o'clock lay yew tok fi bo 9 o'clock fi lay nek di len xol da ngay dem bu nga xam sen jiko ku ci nek bo xol boko xolé gisoko mu nek kalam nekon rek xam nga ne amna luko metti te liko metti non nak comme yow ya ko tej ben place yow ya wara xol lan moko metti ak lan mokoy safara motax everyday ci man lol ci lol lay nek bo xolé garab façon garab buy faj pitax bu soje xamna likoy faj bu bir bi di daw xamna likoy faj bu manke vitamine xamna ko lol nak ci dund ak ñom la man awma benen djublu way ma xesse liggey wacc ma duggé ci bir télé sax limako sétane bari wut fi lay tok ku ci nek bëss bi mu neen xamna ko bëss bi mu wara toj xamna ko pitax bu nek fi xawma ñaara pitax ñoo fi nek right now waye benn bu ci manke xamna ko parce que limay dund ak ñom la bëgg bëgg bu ma ci am la bëgg bëgg la parce que nit mom ak lim bëgg lu nekk ci biir nak teranga ci biir lu nekk mu ci biir ci bëgg bëgg bobu non waaw ñaari nen lay nen daf koy ëpp nak yeen say mu nen ñetti nen dégg na sax ñent musuma ko gis nak min ci mom ñaari nen lay nen comme bu nené tay da fay tebal elek ginaaw elek lay nenaat benen nen ginaaw elek bobu bu nené boko maké bo maké nen bi man bu féké fi ci man la nen yi dama len di mak 19 tay lam 11 days tay lam 11 days nen king la 19 lañ ko bof 11 days la am
bu amé étine dès kak da fay toj pitax étine dès lay bof étine 19 bi tay la am 11 digënde fi ak 7 days da fay toj kon manam ay bor yi samedi dimanche yoyu inshallah lay sentu mu toj tay daf ci am yo xamantene ni bu ñuy toj dañu am jafé jafé boko bayul xel do len mëna dimbalé té lool ci yar bi la bok yeen say da fay dem bo toj mu nen bi bu xawé deugër day am ay jafé jafé fofu boko dimbalol mëna dé lool nak yow ya ci baye xel bu défé day crack 17 days 16 days 17 days da ngay gis mu crack bu cracké ñaari fan nga gis ciut bi gennut bu déwu tibi rek bo nga ubi nen bi genné ko nga xamné bob matna mais boko yéné wu nen bi amna nu muy démé da fay ciut bi da fay dé ci biir kon motax képp koy yar war nga ci baye xel c'est que pitax yi def course dafa am pitax bu ñuy wax travel français nan ko voyageur pitax la bo xamantene ni dafa toy war ci histoire li ñu wax moy soldat yi ñoko daan amé buñ daan dem xaré jamono yoyu téléphone amut dañuy yobalé pitax bi def ko ci kaf buñ démé bu am message bo xamné war nañ ko yonné fiñ joggé won dañuy bindé bataxal takal ko pitax bi ñipsé bu ñipsé buñ xolé dinañ gis bataxal bi xamné li mo xew lolo indi won lolo lolo nak mo len top bolé parce que yalla mo len ko bindé yalla mo len bindé dafa melni xawma GPS nak lañ ko waxé ci anglais dafa am luñu andal lo xamanteni ni fuñu joggé fu nek dañ fay del suwat navigate okay navigate non la démé fimné ni pitax mo non nga ko jëlé Sénégal indi ko fi mu am fi 7 years wala 10 years bu lay recc di ñibi parce que environnement bi ma xess bo xam bu joggé rek bob bi day capter lolu direct lay dem man pitax recc na fi ba tay del suwat man sama pitax bu génné ni travel bu génné dama na bu ko ken top luñ ko lijeenti mën na dem 3 days way day ñib suwat parce que fi la xam té environnement bi nek mu ngi health dal mu ngi lek ba sour mu ngi am chamam la xam travel mom fim xess bo xam magge fofu pour nga jele ko fa benen problème lay nek motax li ci ep bu ma ci jox nit bo xamantene ni buy def risque la manam pigeon de compétition boko jënd ko ci ciuch mu nek xalé nga xam dañ do ra faire rek bu démé fim min nonu dotul mëna del ci wat bu xesse bo min fofu rek jeexna fofu la min understand nga lolo tax mais nak bokoy wax ko xamantene understandout bo démé amna ño xamne dañuy def ay 700 km ñu bayyi pitax bi comme xesna bo min fofu day del ci wat waye bo bëgge mu nek pigeon course deug dañ ko ci train bi moy bu démé ba faire am ay 5 weeks dang koy jappé comme pipeline si nga japp ko yobbu ko ba sa rekonda mu ñibsi si bu ëlëgé da ngay dem ba bundu nga bayiko mu ñibsi si ginaaw ëlëg nga yobbu ko bo latikunda wala ñu tudde tabakoto nga baye ko mu ñibsi ginaaw elek bo nga yobbo ko bo rombo abuko nga baye ko mu ñibsi ginaaw elek boko yobbo birkam day ñibsi non nga koy defé nak bo min bo boko yobbo karang sax wala nga yobbo ko dakar day ñibsi non lañ koy train dañ koy train bu joggé rek day xamné fi moy yonam bu joggé rek day gaaw parce que lolo indi champion yi ngi dégg yépp dañuy train sen pitax yi mom motax champion yi nga ci dégg mais bu féké da nga tej pitax bi ni rek xey ben jour bo lé ko course ci ñi jël ndara la bok na ñibsi dé mën na ñibsi mën nga am chance mu ñibsi mais ci ñi jël ndara la bok mais bu xesse bo min train bi bokoy baye mu ñibsi day ñibsi ñibsi bu gaaw sax du am problème da ngay xol digënté Dakar Thiédougou comme ñi koy def Sénégal ay 900 km la pitax dañ koy daw dañuy ñibsi ay du mot sax one days ay hours lañuy daw ñew parce que min nañ ko xam nañ ko ci tuba bi tamit non lay démé non lañ koy défé Gambie nak ñu ngi ci wax deug fa yalla amna ño xamné ay jambar lañ ci lool way ñu melni Jackie Boy ay Ams ñoo la ma seen tour gëna jégué mais ay jambar yu bari ci ñom Aliou ñom Omar ay Kugoli boy yu bari ci dal ño xamné tay ñu ci def résultat yo xamantene ni bu len yalla dimbalé dinañ yobbu affaire bi fo xamantene ni mën na wessu seen jort mais lepp yité la aduna lepp yité la man dama koy bëgg mais yalla dogal na jot bi mo bari wut li ngay gis ni yeb ay garab la bi ni garab la america lañ mako jëndalé suma ben xarit aladi ma ngoy nuyu mom momako yone america lako jëlé pour pitax la bi ay vitamine la boko jox pitax yi da ngay gis ñu soppé ko bu gaawa li tamit antibiotique la america la joggé kenn ci aladi momako yone li ay garab la yi nak mom ma ci bayilo xel yarkat yépp ñaar yi yarkat bu ci man nang ko jënd bayiko sa kër 15 days yu nek nga koy jox say pitax bu dé 3 days sax wala 5 days nga jox len ko fièvre du yomb pour nga am ko sa pitax ben bi vitamine la ben bi limoxine la tuddu waaw damay baña def publicité waaw
bi pour yo la yenn say xam nga yo ñu bari dañuy wax li ñuy wax ñebé ci pitax gaay naan ko num tudati variole yo mo koy joxe wala gunoor yi nek ci bir kaaf yi ñokoy joxe yi ci ëpp ñokoy jox pitax yi ñebé moy li ñuy li gaay di wax ñebé ñu bari dañoo yaakaane lek ñebé mo koy joxe non non yo wala gunoor yi nek ci bir kaaf yi ñokoy joxe bu ci mat benen tuuti rek daf ko koy wal li nak mom bokoy pomper ci sen ci ñuy teud yoy duñ len mat bi tamit baxna drop bi tamit baxna ci pitax wa antibiotic bu and ak vitamine la wa muy beut bu toy wa dina ci may yarkati ben secret gis nga bi ni mu ngi ko dal ñu bari dañ ko ragal mais nekul lu graw nekul lo xamantene ni lu wara mëna indi complication la ci yaru pitax ndassane nga da ngay jël xorom nga def touti ndox nga def xorom bi bam saf nga jël cotine wala sagar bu set nga fomp ko bam set nga jël limoxine nga xol ko limoxine bi ngay def ci strangle xawma pengu yi ci pengu limoxine ngay def ci pengu nga duggal ko ci gemeñ bi nga nandal koko ñetti fan da fay daj ñu bari nak dañ ko ragal parce que boko bayini day walati mais nak nekul lu graw secret bob makoy may sama bokk yarkat yi waaw parce que ñu bari dañ ko jappé lu graw mais lo xamul rek té nit ki mom lepp lu mu nek warna di ci gëssu di ci yokku xam xamam wa té légui jang jafewut pour man jafewut parce que bo laccé gaay dañ la waxal bo duggé ci YouTube bi da nga gis lu bari lo xamanteni dang ko xam lo xamné xamoko won ok pamarané balum la koku moy pamarané balum kër gi koku moy kontakinté koku la tuddé kontakinté wa right now ni sa amul pia dama koy nopal boko gisé da nga yakane yambar la waye pamarané yi nek fi yeb daraka mo len jur do yi daraka bari na ci yo xamné joxé na len ci biir dëkk bi right now ni pia wu mako ak ben dama koy nopal bi ci dess manto la bi bu ñoy gis ni bu ñool bi bu ñool bi bop mo château banka château la tuddu wa château banka la bi da bur de bari wu bi dé bi man piam bu jigen rek mang koy wout senegal pour ma am ko problème la bu jigenam pour ma am ko ray naw ni problème la fune wourna fa mais gaay pour ga gis kou la ko jaay rek problème la parce que nek na pita bo xamne dafa rar benen bu brown bi bob moy cravaté bi moy cravaté coronel cravaté nak dafa bari façon mais bi moy cravaté coronel benen bi cravaté chinois la moy bu jigen mu ci bir bob moy cravaté chinois moy bi nek ci bir bidon bi bob moy cravaté chinois bi manteau noir huilé la black bi black ba sala mom manteau bu rafet la mom tamit mom tamit manteau bu rafet la machallah bi moy manteau opal bi lañ wax opal kolam bi mom lañ wax opal mais bi ciuj la travou la ci gemeñ bi dañ ko koy xamé xolé bakkan bi day mel lu xawa dicc bu nekké xala nak day gëna tuuti waye nu muy maggé bakkan day gën di mag bokku la yenen pitax ñaar yoy ngey gis ay travou la lañ nu muy maggé bakkan day gëna mag bakkan day gën di mag gis nga bi ni travou la waye dom la nu muy maggé bakkan bi da ngay gis muy gëna ciop non dañ koy xamé travou la bu féké yi nga xamné ay dawkat lañ nak seen bakkan yi limuy dijji trop bari wul di gëreum ñëpp nak surtout éleveur yi gambia gëreum ñëpp éleveur yi gambia yépp ñu ngi leen di gëreum parce que ku ci nekk dañu jot sa xam sa lepp kon képp kuy élever gambia rek ñu ngi lay gëreum ñi élever xaar nak bay lepp képp kuy nekk ci walum livestock dal ñu ngi lay gëreum di ñaan yalla ku ci nekk li nga yor yalla dafa la ci barké bo nga am ci lu kowe ndort té europe baxna bañaluma ko kenn mais nak xalat lo xamné def nga ko sur rew pour sa développement rew aussi lu bax la té fi muy tambalé nak moy yar gi ñuy yar ni du pitax rek moy yar naga ngi fi xara ngi fi baye ngi fi tay bo xolé rew mu melni gambia tay bu tabaski joté dañuy jéggani ay xar té lolu nit ñi war nañ ci nek parce que yeen say gaay dañuy wax government mais man damay bañ dal ci ko government bu upp parce que amna rew yo xamantene ni government ma nga fa dé mais nit ñi ñoy jël sen alal duggal ko ci dara bo mu jur dara government ñoo fekk silenti mais do tok ne damay xaar government pour government ñoo dimbalé ma non da ngay tambalé government lim man moy jox la souf dimbalé la ci walu lek gi wala nangam sangam waye li ci dess mom yoy yaay tambalé kon ñun ñi nga xamanteni ñun ñoo nekk digënté parce que man sama place bi Sénégal bi la tuddu kon bu may wax Sénégal bi lay waxal nañ concentré ci li nga xamné mom lañ mom am nañ souf am nañ ndox kon yaakaar na mbey ak cham waru jafé pour ñun kon nañ ci concentré ku ci am benn pitax yaral bala deewen yalla mëna indi leneen
tay dama len di wax pitax yi ma sha Allah indil nañ ma xaar indil nañ ma lenen ak lenen lo xamne munumako munuma lim lepp waye ñima xam xam nañ ne amna fu ma fekkon amna fenen fu ma yobbu te ci ben la commencé am am bi beurewut ko responsabilité bari nañ mais lepp lo gis tambalé la rek kon ñu gorgolu ci luñu am muy mbey ak chamu buñ ci gorgolu xeyna fi tubab yi yegg yalla mën na dogal indi ñu jitt yo xamanteni ni mën nañu jappalé buñu rombu fi tubab yi yegg parce que kat ñun suñu rew nekul tubab mo joggé fé lañu défaral ñuko ñun ñokoy défaral suñu bop kon nañ gorgolu ci luñu am muy mbey ak chamu am nañ ndox am nañ suuf té lool moy mbey ak chamu kon nañ ci gorgolu may wax assalamu alaykum ñepp kep ku deglu sama émission nga xamné nekul né xam xam motax may wax waye bëgg bëgg motax may wax nga ñaanal ma ci yalla yalla samu ñu samu jur gi ñu yar bo lepp luñ ci saku yalla may ñuko bu may ñu ci luñ ko seññu jott assalamu alaykum wa rahmatullah ñu lay gëremat benen yoon bay mass